comme ñu ngi leen di nuyuwaat ci seen deuxième numéro émission leerlu ñu ciy ànd ak El Hadji Malick Gueye fajkatu cosaan bind téere boobu ñu naan cummikaay mbokk yi nag comme ni ñu leen ko diggee woon ca njeextal émission bu njëkk ba mooy bi ñuy waxtaanee ci limon sëriñ bi diggoon na leen ne dana leen waxtaanal ci njariñal limon ak xaal sëriñ bi wolof njaay ne digga bor la ñi ngi lay nuyuwaat. waaw aaroon na ñu ngi lay delloowaat nuyoo di la ñaanal jàmm di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi mbokk yi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bu ñu santee yàlla ñëwaat ci site bi nga xam ne gars yi mel ne tàmbali nañ ko suivre waaye lépp rek di njariñ loo xamante bi dangeen ko war a njariñoo ndax xam-xam moom ñaar rek la maanaam boo ko joxul askan wi rek suuf lekk ko kon jox ko nit ñi moo gën suuf lekk ko dëgg la kon suñu aaroona maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaw diggoon nga ko askan wi mooy njariñal limon ak xaal yaa ngi ko doon junñu nga ne di nga leen ko waxtaanal ci deuxième numéro bi diggante xaal ak limon lan moo dox seen diggante ci njariñ jërëjëf aaroona xam nga maanaam meññeef goo gis rek am na xarit ñoom ñaar ay xarit lañ benn pour nit ñi bàyyi ko xel mooy nit ñi ni ñuy àndee mën a déggoo waaw ci meñ ci meññeef yéen noonu lañ mel waaw gis nga boo xoolee lii dafa forox lee saf suukar waaye gis nga li muy forox lee li muy saf suukar ñoom ñaar dong nga mën a ànd nag waaw ba ci kaw nga xam ko nu ñuy àndee sëñ bi waaw ni ñuy àndee mooy moo xoolee xaal dafay meññeef goo xamante bi il faut ñu indi la muy def ba pare moom xaal jëmmi xaal rek waaw jëmmi xaal la muy def xaal meññeef la goo xam day law bari ay vitamine ci biir doon loo xamante ni bii mën ngaa bañ a naan ndox di lekk xaal mu lay jox comme li lay ndox di jox xaal loolu gis nañ ko ci moom nga xam ne lii ndox di def nit xaal daf koy def doomu aadama waaw xaal bokk ci meññeef gi nga xamante itam yàlla dafa dogal mu doon meññeef gu barkeel di ñëmu waaw di ñëmu àjjana am saayir am baatin comme ni ko li nga amee ndax mag ñi daanañ ci fal daanañ ci follee moom xaal daanañ ko sampee kër xañ na dañ ci ñëw bu fekkee ne émission bi jeew ca kanam xaal mag bëgg na ko war na koy lekk waaye xale war na koy lekk jigéen ju biir tam war na koy lekk moom xaal waaw xaal ay vitamine bokk na ci ki nga xamante bi sax amul deret ju bari bu dee jëfandikoo xaal lu bari da ngay gis ne day am deret day bari deret ndax dina tax animé du yomb ci yow xaal aussi dana raxas naq ba li nga xam ne moom mooy maanaam feebar boobu di dal góor ñi nga xam ne boo demee kër docteur dañ lay solal mbuus ma nekk ci poos ba nga xam ne mooy prostate xaal mii ne dala ci dimbale ku ko amagut waaw ku amagut boo ko dee jëfandikoo da ngay gis ne day raxas naq ba doo am prostate xaal dina la dimbali ci soppis góor lay dal jigéen ñaar dina ko jox maanaam góor soppis mooy góom bu nekk ci buntu awraw bu góor gi xaal da koy faj ku ko amee ba pare xaal amee ba pare waaw xaal dana dëgëral awra waaw dana dëgëral awra bari na ñu bari ñoo xamante bii jógal leen jafe waaw jógal te góor nag bu jógalul rek baaxul waaw xaal day tax nga jógal te góor daa war a jógal na muy jógalee nag bokk na ci day sikkarti raakool yi fattan ndoxu xaal da koy sikkarti siditi li war a jóg waaw kay xaal da koy sikkarti su ne boo xoolee bari na ñoo xam ne dañuy ragal lekk xaal ngir lan ngir saw bari te saw moom moo baax ci yow ndax am na tax léegi nag bàyyil xel kii lekk xaal naan man da xaal du ma ko mën a lekk ndax daf may jugloo guddi daf may sawloo mais yow bàyyiwoo xel kon xanaa xamoo li muy def góor bi koy lekk bu xoolee awraam bu gàttam dina ko génne doon bari na ñoo xam ne danaan sama awra dafa gàtt dafa dellu rek xaal di koy génne maa ngi ñëw nag sëñ yaa ngi dund bu doy xaal arona góor tayel gi muy indi te saan di ko joxe xaal day faj saan
saan day tayal loo nit. waaw day tax awra bi day dugg day tax da ngay tayal ci lal bi day tax doo sawar day tax lu la jege nga mer day tax ngay biddanti. ndax saan moom waaw saan a gën a bon ci doomu aadama. xaal bii li muy saf suukar moo gën a gaaw ci saan. ana nu mu ci gaawee. mooy xooxe ya nga naan ak kay dagg naan nii di jaay tubaab. di les affaire waaw di les erreur lay def. sëñ bi xaal yi léegi daanaka ne moom léegi moom sëñ bi noonu dong la doom yi dañ koy kii erreur la moo tax xaal daggal ko sa bopp. mbalit moom doom yi naan ko kuruj kuruj di ko kuruj ji di ko yëy. gis nga loolu boo ko defee boo xëyee. boo demee wanag di nga xam. waaye nag boo ko yëyut nag. lu génne loola. kon doomi xaal yooyu. loo ci am dencal. moo gaaw ci saanu mag moo gaaw ci saanu xale. te saan yooyu nag. boo fexee ba mu génn nag dina la dimbale ci wàllum góor a. kon bàyyil xel góor bu baree ay saan sëy daf koy jafe. su ko defee nag bu fekkee ne bëgg ngaa sëy normal. ba nga déparasité wu ci xaal ji ba pare. del naan ci ndox mi di ko boolee ndoxum limon. ndoxum limon ak ndoxum xaal. saa bu nu àndee boo ko naanee musiba la. ndoxum xaal noo koy defee da nga koy nal. bu la neexee. jamono ji fii xarañte gi moom. àgg na ci. lépp loo bëgg a def ndox rek xeeti machine ak xeeti naan yoo xam ne waaw. même bu loolu amul nag boo ko amut laa. même bu loolu amut jëlal xaal ji. tracé ba mu rafet nga jël limon nga paccal ko ci. fanaan ko foo xam ne maanaam du formé comme glace. muy sedd boo xam ne bii bëñ ñi dina ko mën a lekk. soo ko mosee di nga gis loo mosul gis. ci wàllu sëy. waaw day dëgëral awra bi. la ilaha illallah. boobu moo ci gën a tuuti nag beneen bi ci topp